ngeen nekk ci la gën a amee njëriñ ndax jamono ji fëkk na nit ñi ndax fi mu nekk nit ñi tànk bu ñu seqi intérêt tax intérêt nag muy intérêt muy passion bu jëmul ëllëg day yàq nit ki yàq réew mi ndax réew bu fekkee ne kenn ku nekk sa intérêt bopp rek nga seet kenn seetatul lu baax ci julli ñi wala lu baax ci réew mi wala lu baax ci nit ñi réew moomu ma ngay bërëngu jëm ca kan mu xóot ma ca kàmb ga lay daanu te nit ñi dong ñooy baaxal réew ñooy defar réew lislaam nag lu dëgër la réew moo xam ne am nañu lislaam dëgg bëggam seen baatin ak seen zahir day rafet bu fekkente ne xamal nañ leen lii lislaam te ñu xam ko te jëfe ko xaw ma nag buñ ko waccee fee fàtte ko topp seeni bakkan boo gisee réew yi wuute Sénégal yi wuute réew yu bari mooy ngëm gi dafa dëgër te sax li ko fi defit gannaaw yàlla mën nañ ne sëriñ su baax si fi nekkoon te farlu ndax te ñu gëm leen waaye bu fi sëriñ su baax si bu ñu fi nekkoon itam te farlu def lépp te nit ñi joxuñu leen seen bopp wala wóoluwuñu leen itam duñu nit ñi duñu ci jëriñu kon itam day mel ne yeneen réew yi rek. bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.